ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. ñoo ngi ubbi suñu kaddu ci sant borom bi subhanahu wa taala di ko bàkk di ko kañ di ko kennal di ko wéetal di ko seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu te mu yayoo ko jaamu ga di bijjil aji jaamu ji njariñal àdduna ak alaaxir ñàkka jaamu ga di bijjil aji lànk ja mbëggalum àdduna ak alaaxira ku dul moom subhanahu wa taala ñoo ngi koy sant ci mboolem xéewalam yi nga xam ne defal nañu ko te ñu lottu loolu ci mën koo lim ndax xamunu nu mu toll ñoo ngi julli di sëlmal ci soppeem ba di suñu soppe sayiduna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi gi jullit ñi ñoo ngi leen di dénk di ko tàmbali ci suñu bopp ci ragal yàlla subhanahu wa taala ci lu feeñ ak lu nëbb suñu wéetee bu ñu wéttalikoo ndax ragal yàlla kat dara gënu ko ci ab jullit moo ko mën a may ak texe àdduna waaye moo ko mën a may ak texe alaaxira moo ko mën a bijjil mboolem ay bëgg-bëggam waaye moo ko mën a fankal mboolem musiba ak lor yi nga xam ni day daw jëm ci moom kon ñoo ngi leen ciy dénk ñi bàyyi ko xel moom borom bi subhanahu wa taala te ragal ko ci mooy topp ay ndigalam ci kemtalaay suñu kàttan waaye bàyyi mbooleem ay tereem jafe na loolu waaye képp ku mu ko yombalal mu yomb ci yow yàlla nañu ko yombalal mbokki jullit ñi suñu xutba tey gi dañ koy sof rek ci xutba gi nga xam ni suñu imaam Cheikh Muhammadul Fadul ayyadahu llahu wa nasara wa ataala baqaahu fiina bi jahi sayyidil wujud yal na ko yàlla dolli wér yal na ko yàlla dolli sàmm yal na ko yàlla dolli xaar ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon dañuy sof suñu xutba ci xutbaam gi nga xam ni dooroon na ko ci ajjuma bi weesu jëm ci xew-xew boobu nga xam ni moo am ca réew mu tedd bee ci dëkk bee nga xam ni yàlla moo ko barkeel yàlla moo ko teral yàlla moo ko yëkkati te mooy baytil maqdis mbokk jullit ñi defe naa ne ñu bari ci ñun umpule wuñu lor gu metti gi nga xam ni nit ñi bon ñi yées ñii ñoo ngi dëkkee di ko lor suñuy mbokkum jullit di ko lor askan woo xam ni dañoo gëm yàlla gëm ab yonentam di leen mbugal ay xeeti mbugal yoo xam ni jéggi na dayoo ci ak metti jéggi na dayoo ci gis waaye jéggi na dayoo ci ak dégg barki Demmoo Njaay ñépp a ngi wax waaye taxul ñu teggi seeni tànk li ñu defaat li gën a ñaaw te metti loolu ci ab xol waxuma ab jullit waaye nee naa ab nit koo xam ni am nga ak yëg-yëg image yi nga xam ni moom la ñuy wane nga koy gis ci xeeti musiba wallahi képp koo xam ne ab nit nga gis ko te sa xol yëgul dara yow na nga xam ni da nga dee ba pare di dox ci kaw suuf si waaye dundatoo mbokk yi barki démb ginnaaw bañ leen bombardé ay bombardement yi metti ñi bari jëlee ci ay gaañu-gaañu ñi ci ñàkk seen bakkan ba tey ñu ngi lim xamuñu nu mu toll ñi ca am ay loru ñu jël leen yóbbu leen ci hôpital ba di leen jéem a faj di jéem a rawale seen bakkan waaye foofu lañ leen fekkaat
sotti ci seen kaw ay bomb ba ay téeméeri ñàkk ci seen bakkan. mbokk yi muy lu tiis muy lu metti nga gis ab waajur boo xam ni day tiim doomam li muy gis ci moom mooy jëmm ja waaye du gis bopp ba. nga gis waajur boo xam ni day tiim doomam li muy gis ci moom mooy bopp ba waaye du gis jëmm ja, xamul fu jëmm ja jaar. ñi jug leen saam leen mel ni ku saam ay matt te ku leen ko teg mooy giir gu bon gii di banu Israil. mbokk yi banu Israil googu nga xam ni imaam li mu ci indi woon keroog doy na sëkk ak yóbbal ci wax ñu ñan ñooy banu Israil ak fan la yàlla jaar ak ñoom ak wàccuwaay bi nga xam ni moom la dëkk bu tedd bee am di Palestine. nga xam ni képp kuy ab jullit war ngaa am yëg-yëg ci dëkk boobu, war ngaa am cofeel ci dëkk boobu ndax xew-xew yi nga xam ni xew na fa. mbokk yi borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci alquran, kenn nettaliwuñu, yàlla moo ñu nettalil boppam ci alquran. yàlla moo ñu wax ay taraanga yi nga xam ni moom la defar giir gii di banu Israil, ay xéewal yi leen yàlla defal. waaye ànd ak loolu yépp li leen yàlla defal ci ay teraanga ak xéewal, li ñuy fayee yàlla du dara lu dul safaan wa. segam nag yàlla subhanahu wa taala mi leen bind teral leen ay xeetu teraanga yoo xam ni ci ñoom nga koy mës a déggee te dootoo ko déggaat ci ñeneen, ànd ak loolu yépp taxul ñu delloo yàlla jukkal, waaye ñoo ngi lank ci ndigalu borom bi, ñoo ngi def bis bu nekk li yàlla bëggul, yàlla gërëmu ko. mbokk yi borom bi moo wàcce ci banu Israil téere yi gën a màgg ci téere yi mu wàcce. boo ñëlee ñeenti téere yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci téere yi yàlla wàcce mu jóge asamaan ñëw ci kaw suuf, ñetti téere yépp yàlla moo ngi ko wàcce ci banu Israil. tawraat moom la joxoon yonti yàlla Muusa, ci ñoom la wàcc. zabuur moom la joxoon yonti yàlla Daawuda, teg ko ci loxoom ci banu Israil. injil moom la wàcce woon ci yonti yàlla Isa, ba tey mu bokk ci banu Israil. boo ñëwee ci yonent yi yàlla joxu leen ay waliyu, joxu leen ay xutbu, waaye fantu yàlla di yam ci maqaama mooy yonent, ñooñu la yàlla jël lu baari ci ñoom génne leen ci giir googu du bani Israil. mbokk yi limal ku mel ni Muusa, Haarun, yonti yàlla Daawud, yonti yàlla Suleymaan, Zakariya, Yaxya, Isa, ñii ñépp yàlla mi ngi leen génnee ci giir googu du banu Israil. mbokk yi giir gi bokk na ci taraanga yi leen yàlla defal, ñu war a sant yàlla ci delloo ku njëkkal ci lu mu leen defal ba bàyyi lépp li yàlla di tere, rawatina ak tooñ. yàlla moo leen xettali ci seen noon boobu nga xam ni mi ngi leen doon mbugal xeeti mbugal yoo xam ni kenn mësta gis wala nga digg xeetu mbugal yu mel noonu, te mooy Firawna. di leen jaamloo, di jàpp seen doom yu góor ya, ku ci am doom ju góor mu jàpp la tër la rendi, jigéen ña mu jàpp leen di leen jaamloo, di leen fowee suba ngoon guddeeg bëccëg. amuñu kenn ku leen mën a wallu ba ni yàlla di yabalee yonti yàlla Muusa alayhi salaam ngir mu xettali leen, dajale leen ñoom ñépp, jaar ak ñoom ca géej ga, yàlla xaral leen géej ga, ñi jaar ci géej gi ci suuf su waw koŋ ba génn géej ga, yàlla labal seeni noon, rawatina Firawna ma ko jiite, doon leen mbugal suba ngoon guddeem bëccëg, te yàlla nee na bi may def loolu wa antum tanzurun, yéen a ngi teg seen bët. mbokk yi giir gii di banu Israil yàlla bokk na ci xéewal yi mu leen defal, dox nañu ci àll mar loolu ba mar ga bëgg leen a faagaagal. ñi ñëw ci yonti yàlla Muusa ni ko ñaanal ñu sa boroom ndox mu xettali ñu balaa ñuy faatu ndax mar gi metti na. mbokk yi yàlla jox ndigal yonti yàlla Muusa ni ko jëlal sa yat bi nga dóor ko ci doj bi, ni mu ko digalee woon mu dóor ko ca géej ga. yonti yàlla Muusa bi mu ko dóoree ca doj ba, yàlla mënoon na caa génne benn bëtu ndox, waaye yàlla daa xool nañu toll ci ay famille, muy fukki famille ak ñaar,
yàlla génne ca doj ba fukki bëtti ndox ak ñaar kenn ku ci nekk di naan ba màndi. mbokk yi giir gii di banu Israil bokk na ci teraanga yi leen yàlla defal ñu waroon koo fayee borom bi ci bàyyi lépp luy tooñ ak jalgati mooy nekk nañ ci àll bi naaj bi tàng loolu ci ab désert boo xam ne dañoo gëlëm xamuñu fu ñu jëm diggante Misra ak Sham naaj bi tàng na ba bëgg leen a lor waaye yàlla di leen a wàcceel ab niir woo xam ni moo leen tiim ba tàngay jant bi aggul ci ñoom. waaye mbokk yi bokk na ci lu gën a màgg ci lu leen yàlla defal nga xam ni tey bari na góor ñoo xam ne boroom kër yoo xam ni bu leen ko yàlla defaloon amaana dinañu fanaanee naafile guddi gi yépp di sant yàlla subhanahu wa taala mooy lan yàlla li leen a wàcceeloon dépense. mbokk yi banu Israil ñoo doon giir goo xam ni góor ña doonuñu woon jox dépense seeni soxna waaye soxna ya doonuñu woon xëy di dem marché di nduggi ngir ñëw taal añ. kon lan la leen yàlla defal mooy bu ñu toogee ba waxtu bi jot 2 heures heure añ jot na yàlla ndawal la leen di wàccalee jëlee ko ci kaw asamaan si wàcceel leen ko ci suuf. mbokk yi xoole gi la teraanga xoole giir gii di def jëf yi bon yii àdduna bépp di gis xoole teraanga gu leen yàlla defal. tey xoole góor ñi fi nekk nu ñuy sonnee ci dépense nga xam ne góor ñi bari dépense moo leen di teree nelaw ku ci amul dépense doo nelaw da ngay bërëngoo ba fajar. ñoom yàlla da leen a teggiloon dépense te la gën a neex la ñuy dépensoo mooy ndawal boole koog lem waaye keroog ba leen yàlla xettalee ci Firawna mi doon fëgg dënnam naan ana rabbukumul aala lan la ñu fayee yàlla mooy jël ab yëkk di ko jaamu def ko seen yàlla. ñi ñoo mën a suul njëkk. mbokk yi yàlla mi leen defal lii ana lan lañ ko fayee mooy li leen yàlla sant ni def leen ko ñu lànk ni ko defuñu lum leen tere ni bu leen ko def ñu sóobu te di ko def moo waraloon yàlla soppi leen ay golo ci tere gi mu leen tere woon ñiy rëbb samedi. mbokk yi àgg nañu ci ak bon ci teraanga yi yépp yàlla defal leen ñu ni waaw léegi Muusa yàlla gi ñuy wax ñu koy jaamu léegi jaamu ji dañ koy dakkal boo bëggee ñu jaamu yàlla googu dang ñuy wan yàlla ji ñi gis ko ba pare wan ñu yàlla ñi dañu bëgg a gis nga xam ne Muusa ci boppam muy seen njiit di seen kilifa di yonent bi mu demandé borom mi ni ko dama laa bëgg a gis yàlla dane ko lan taraani mënoo maa gis Muusa. léegi ñoom ñu ni Muusa léegi jaamutuñu yàlla tànka woon nañu yàlla ñi gis ko kaddu googu yàlla da cee mer ba yabal Seydunaa Jibril ni ko xaacul ma leen. Jibril da leen a yuuxu ñoom ñépp faatu benn yuuxu la leen yuuxu ñu ni nemm kenn dundatul. Muusa di jooy di ñaan yàlla ba yàlla delloo leen seen ruux yàlla delloo leen seen ruux yàlla ne li ma ci bëgg mooy bu ñu jógee ci loolu ñi mën maa sant la'allakum tashkurun ndax ñi sant yàlla ba delloo yàlla njukkal waaye mal asaf fii fépp yàlla jaarak na fa ak giir gi waaye taxul ñu dellu ginnaaw ci mbonte gi ñu nekk. xam nga ni nattu mënta weesu dem ba dee yàlla rey la ba pare dekkil la mbokk yi bari na ñoo xam tey bu ñu dee woon ba dekk wallahi di nga gis keneen ku bokkut ak ka nga xamoon avant muy faatu waaye ànd ak lii yépp fépp foo xam ni bu fa yàlla jaaralee am nit mën na faa jaaree baax ba faw jub ba faw yàlla jaar na faa giir gu bon gii di banu Israil te teewul tey la waala gën a ay tey la ñu gën a feeñal ak mbon akuk soxor akuk kiñaan ci kaw suuf si. mbokk yi lenn rekk a tax ñiy fàttaliwaat di jàngataat seeni xissa mooy ñi bàyyi xel suñu mbokk yee nga xam ni ñoom la ñuy faagaagaal ci Palestine amuñu doole ju ñuy jóg ngir dem di xeex waaye dafa am loo xam ni dafa bokk ci xeex wala nga ni moo ëpp solo ci xeexu jullit mooy di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala ndax tooñ gii ñuy tooñ waa Palestine mën ngaa jàng taarixul adduna bi bu mu jeex te doo mës a gis tooñ gu mel ni banu Israil gi muy tooñ waa Palestine ndax ñëw suufuf jàmbur soo xam ni
kenn musulaa bëgg a xajoo. yahud yi mooy ñi nga xam ni musuñoo am dëkk boo xam dañ naan fii dëkku yahud yi la, ndax kenn musu leen a xajoo, kenn musu leen a xajoo. dañ leen doon rey di leen bundu xataal, kenn mësta bëgg a dëkk ak ñoom ba deuxième guerre mondiale 1939 liñ ci rey ci ay yahud kenn xamul nu mu toll. mën nga ni ñoo doon xeet bi gën a ëpp lu ñu rey ci deuxième guerre mondiale. nga xam ni Hitler mi nga xam ni moo yilifoon Allemagne dem na ba bind ab décret boo xam ni da koo jëmale ci contre yahudi ñi génne leen ñoom ñëpp fépp fu ñu nekk ci àdduna mi ñi génne leen. loolu moo waral lu ci bari ci ñoom fekki seen mbokk ya nga xam ni jiitu woon nañ ci Palestine ñi dem suufu Palestine, suuf soo xam ni sa maam moomu ko, sa baay moomu ko, kenn moomu ko, da ngaa fekk ñi ko moom yilif ko nga ñëw di bundu xataale ak ñoom di nekk ak ñoom ñi xajal la ngay dem di dem ba bëgg a moom suuf sa. mbokk yi lii tooñaa ngi gënu ko mag, te li ci gën a metti mooy tey jullit ñu bari rawatina ñi nga xam ni tey yàlla dénk na leen doole ñu waroon a taxawu jullit ñi, kenn jiituwu di Arabie Saoudi ak ñi mel ni ñoom, te ñoom ñëpp ñoo ngi toog di seetaan li. te pourtant keroog ba Hamas songee seen song gu njëkk waa Israël américains yi gis nga ni ñu def. xoola bato bi nga xam ni moom la ñu yabal jëlee ko Amérique di ko yóbbu Israël, muy bato boo xam ni moo ëpp ci bato yi ci àdduna bi, sol ko ay avion de guerre ak i matériel de guerre yu dul jeex. may xool muy dox ci ndox mi ma ni neexul ba neexul, mais yàlla moo mën a muñ. ma ni xoola ñii yàpp seen bato bi ay avion de guerre, ay missile lu ne ñu yàpp ko ci bato bi, fan la ñuy jëm? dañuy jëm di jàppale ji ay giir yoo xam ni yàlla moo leen xaraloon géej gi labal ci seen noon. tey ñoom ñoo ngi daw ci kaw géej gi di dem bëgg leen a jàppale ngir lan ñu dal ci kaw ay jullit ñoo xam ni ñoo ngay seede naan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. ma ni yàlla moo mën a seetaan, amul sikki sàkk ni bu ko neexoon bato boobu du àgg Israël, bu ko neexoon jox ndigal ci saa si géej gi war nu bato bi, waaye ñoo ngi ci kaw bato bi di dox ci kaw géej gi di dem. ma ni yàlla daal neexul ba neexul, waaye yàlla moo sañ, yàlla moo sañ. lii yëpp nag yàlla da koo def ngir jàngat, ndax yàlla dafa bëgg tamit bu ñu joxee doole ñun nañu jéem, bu ñu jéemee yàlla dimbali ñu. in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. waaye julli ñi yàlla jox doole ñi waroon a taxaw ci seen wet jàppale leen, te ñoom ñëpp ñoo ngi banque seen loxo. te waa Amérique mi nga xam ni ñoo ngem Israël bañ leen laalee dañoo jug ñoom ñëpp gën a takkatoo gën a waaj ngir daw ci kaw dal ci kaw jullit ñi. donc da ngay gis ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu doon jàngale lépp tey ñu ngi ciy teg suñu bët. yonent bi ne woon na jege na tuuti rek ngeen dem ba seen noon yi di takkatoo den benn di daw ci seen kaw di leen faagaagal. am saxaaba bi ni ko waaw yow mi yàlla yónni ndax xanaa boobu day fekk ñu néew? yonent bi ne ko déedéet, dina fekk ngeen bari loolu, waaye wegeel gi yàlla defoon ci xolu yéefar yi ba ñu weg leen ragal leen yàlla da koy dindi. ñu ni ko lan moo tax yàlla di ko dindi? mu ni ko xanaa seen doyadi. mu laaj ko ba tey lan mooy doyadi gi? mu ni ko da ngeen di ragal dee bëgg dund. loolu dong moo dal jullit ñi. yàlla may na leen doole jule tey ñoo ëpp ci àdduna bi, waaye lan dañoo bëgg dund, gën koo bëgg yéefar yi ragal dee. te saxaaba yi li tax noonu bu ñu mës a jàkkaaroog ak loo bari bari ñi faagaagal la, ñoom dañoo bëggoon dee waaye bëgguñu woon dund. bu ñu mësaan a dëgmal xare ñaar yi la ñuy teg seen kanam imma nasru wa imma shahada. benn dañuy faagaagal seen noon duma leen gañe leen, wala seen bakkan des ci toolu xare bi. kon mbokk yi ñoo ngi yëkkati suñu kaddu di mettilu, di nakkarlu, di ànd ak suñu mbokk jullit ñee ca Palestine ci lii nga xam ni ñu ngi koy teg ci seen kaw. mënuluñ leen lu dul ñaanal leen yàlla, ndax ñaanal leen yàlla kat ci loolu la yonti yàlla Muusa sukkandiku woon ak Haaruun di leen ñaanal yàlla ba yàlla xettali leen ci seen noon boobu di Firawna. qad ujibat da'watukuma, musuñoo dañ di ñaan yàlla ba yàlla ni Muusa ya Haaruun nangu naa seen ñaan, li ngeen bëgg dinaa ko def, te mooy alak Firawna.